auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim barke borom Touba jërëjëf Serigne Touba. ginnaaw bi ñu santee waa Touba ca kanam yépp di ci jiital Serigne Mountakha Mbacké xalifa général des mourides di sant Serigne Abibou jëwriñ Touba ca kanam ak Serigne Abdou Fatah président Touba ca kanam. commission des finances sous commission gestion des fonds moo ñëwaat ci mois de juin di leen defal bilan mensuel bi nga xam ne saa su ne dinañ leen ko indil di leeral ci dugg ci compte yi ak li nga xam ne moo génn ci compte yi. Touba versement du mois de juin 42 367 211 francs. Orange Money plateforme 244 621 dièse 19 865 917 francs. Orange Money 78 544 33 33 825 000 francs. Mbacké ci njiital soxna Adja Dior Gaye Serigne Mama Fall ak Koumba Ndiaye 498 000. Dakar ci njiital Serigne Bousso Alaaji Ndaw Serigne Mor Sourang 6 859 400. Yerwaay ci njiital Yaay Fatma Dieng 75 000. Tiib ci njiital Soxna Khady Dieng 65 000. Tamba ci njiital Adama Niass 500 000 francs CFA. Diourbel ci njiital Soxna Daba Mbacké Soxna Ndey Ndiaye Serigne Sidi Sougou 920 000. Kédougou ci njiital Serigne Modou Lo 298 000. Ngaay ci njiital Soxna Maguette Djité 100 000 francs. Xombal ci njiital Soxna Xuma Touré Serigne Gallo Dieng 157 000. Thiès ci njiital Serigne Mbaye Sall 560 000. Louga ci njiital Serigne Moustapha Bassirou Mbow 1 830 200 francs. Kébémer ci njiital Serigne Gora Sil 927 000. Kaolack ci njiital Serigne Babacar Mbacké Mokabaro ak Serigne Moustapha Touré 1 450 000. Saint-Louis ci njiital Serigne Ridal Seck Soxna Rama Fall 850 000. Mbour ci njiital Serigne Mor Sourang 1 million. Daaru Salaam Diogo ci njiital Serigne Bassirou Cissé 50 000. Joal ci njiital Serigne Bassirou Thiaw 500 000. Bambey ci njiital Serigne Abdou Fall 110 000. Goudiri ci njiital Serigne Damba 501 000. Kolda ci njiital Serigne Moussa Sané 167 000. Ourossogui ci njiital Soxna Ami Mbacké 168 000. Casamance ci njiital Serigne Modou Khary Gueye 369 800. Thifer ci njiital Serigne Ousmane Ndiaye 120 000 francs. Ross Béthio ci njiital Serigne Aliou Ñing Serigne Dame Sourang 338 000. Bakel Diawara ci njiital Serigne Cheikh Anne 100 000 francs. Wélingara ci njiital Serigne Mbacké Gueye 210 000. Arafat ci njiital Soxna Fatou Touti Niang 50 000. Matam ci njiital Serigne Daga Diouf 46 000. Bokki Jawe ci njiital Serigne Talla Kane 66 000. Daaru Moussi ci njiital Soxna Moussi Mbacké ak Soxna Mam Fati Mbacké 120 000. Sancu Baabe ci njiital Serigne Khadim Niang 77 500. Thialé Kaye ci njiital Soxna Ka 85 000. Diawbe ci njiital Baye Baara Diop 250 000. Njumaan ci njiital Mam Bousso Ngom 10 000 francs. Ngunjaan ci njiital Ibra Niang 12 000 francs. Njàppandal ci njiital Soxna Abi Faye 19 000 francs.
am na benn versement boo xam ne jaayante la toll ci 500 000 francs ministre Dame Diop moo ko fi indi jaarale ko ci loxoy Abdoulaye Seck Sadaga député ñu koy sant bu baax a baax. versement anonyme mooy versement yi nga xam ne dañoo ñëw directement ci compte bi te xamuñu yan tuura ko fa versé buñ ci seetee bi ngi ci toll ci 1 917 857 francs. kon bu fekkee xool nañ zone nationale mooy ñi nga xam ne ñoo ne ci biir réew mi bu ñu seetee li nga xam ne moom lañ cotisé ci mois de juin bi mi ngi toll ci 84 434 885 francs. éclairage domestique mooy lampe yi nga xamee ni Touba ci kanam jëndaloon na ko askan wi di leen ko wecciwaat ci njëg gu yomb muy tolloog 10 000 francs. loolu nag ci mois de juin bi jaay nañ ci luy tolloog 1 890 000 francs. kon ñu dem ci diaspora bi njëkke ko ci zone Asie Australie njiital Amady Wade 873 240. zone Amérique Canada Serigne Pape Amar 2 800 francs. Mexique Serigne Daouda Diak 100 000 francs. Brésil Serigne Cheikh Ndiaye 2 950 000. États-Unis Serigne Sohaibou Seck 8 767 600. boo seetee zone Amérique yëpp liñ joxe ci mois de juin bi mi ngi toll ci 13 818 400. zone Europe Angleterre Serigne Fallou Diop 1 400 000. Suisse Serigne Ndiaga Aw 300 000. Espagne Serigne Malick Dieng 397 302 francs. Italie coordination bi muy kuréel ga nga xam ne ñooy taxaw Touba ci kanam ci Italie 10 872 312 francs. 10 872 312 francs. Écosse Serigne Ousmane Ndiaye 312 000 francs. France coordination ba muy ñi nga xam ne ñoo koy taxaw kuréel gu koy taxaw ca France 4 813 936 francs. bu ñu seetee zone Europe gépp seen versement ci juin bi mi ngi toll ci 18 95 550 francs. ñu dem zone Afrique Guinée Bissau Serigne Modou Atta Seck 733 800. Maroc Albouris Seck 219 000. Cap-Vert Abdoulaye Amar 512 745. Niger Mam Mor ñoom 550 000. Afrique du Sud Serigne Mor Dieng 2 500 000 francs. Mali Serigne Aliou Waaj. Mali nag dafa boole versement mois de mai ak mois de juin moo tax mu toll ci 2 294 000. Gambie ci njiital Serigne Khadim Thiam 1 136 000 francs. Côte d'Ivoire ci njiital Mor Fassa ak Mor Ali Ndiaye 1 224 800. zone Afrique bu ñu seetee li nga xam ni mooy seen addiye ci weeru juin bi mi ngi toll ci 10 170 345. kon bu fekkee seet nañ waa diaspora mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci bitim réew yëpp boo ko seetee muy diggante Afrique Europe Asie Australie ak Amérique mi ngi toll ci 42 957 535 francs. bu ñu seetee ci diggante zone nationale yi ak diaspora bi li nga xam ne mooy total encaissement mooy lépp li nga xam ne moom lañ dajale ci mois de juin bi mu toll ci 129 282 420 francs. loolu mooy total encaissé ci mois de juin. kon ñu jëm ci wàllu décaissement yi ndax am na ay frais ak chantier yoo xam ne Touba ci kanam saa su ne da koy def te ci lii rek la koy mën a génne ñu bëgg leen koo leeral. li ci jiitu mooy chantier Ndaam mooy poste de santé bi ñu fay taxawal 21 410 615 francs. université bi bâtiment bi ñu fay taxaw ñu ngi ciy def 21 646 500 francs. poste de santé Daaru Khadim
2 934 francs moom lañ fa financé. Poste de santé Touba Ndiarène 7 646 700 moom lañ ca def. chantier daara yi mu nekk complément 71 daara yi nga xam ne doon nañ ko defal sëriñ daara yi ci biir dëkk bi dugal nañ ci luy tolloo 2 408 500 francs. poste de santé Kër Gol foofu nag poste de santé bi yeggoon na depuis ca màggalu daaw gee weesu waaye nag dañ doon wut matériel médical foofu ca poste ba toll na ci 4 689 000. poste de santé boobu réel moom tamit pare woon na ca màggal ga waaye dañ ko doon wutal matériel équipement médical mu toll ci 4 544 000. commission massification ci ñooy commission bi nga xam ni ñooy tasaare ak a leeral ak a yaatal liggéey bi joxe nañ ci luy toll 103 000. commission communication mu jëm ci wàllu réseaux sociaux yi 200 000 francs. total charge fixe salaire personnel yu Touba ca kanam mooy emploi yi nga xam ne ñoo fiy liggéeyee seen salaire yi mi ngi toll ci 2 480 000. commission membre mooy ay bloc reçu yu ñu commande mi ngi toll ci 850 000. total budget de fonctionnement 1 571 900. matériel plomberie pour morgue bi nga xam ne moo nekk ci penk jumaa ji defaat nañ fa 334 445 francs. bu fekkee wàllu matériel plomberie pour arrosage allée bi nga xam ne moo jëm Mbàkke ñu defoon fa ay tendrement ak pépinière yi ñu am fii ci Kër Gol def nañ fa luy tolloog 123 800. commission logistique di commission bi nga xam ni moo yor oto yi Touba ca kanam ak chauffeur yi ak entretien oto yi ak salaire chauffeur yi def nañ ci luy tolloog 3 308 710 francs. total frais siège bi muy benn magasin bu ñu fi jël peinture ba location bi ak ay caméra de surveillance yu ñu fi def mi ngi toll ci 863 400. frais bancaires yi muy frais yi nga xam ni banques yi dañ koy dagg ci yenn compte yi mi ngi toll ci 37 135 francs. total décaissement mooy li nga xam ni moom lañ génnee ci mois de juin mi ngi tolloog 75 151 798. kon bu fekkee donc au moins ci 129 282 450 yi nga xamee ni moom lañ amoon ci mois de juin day des 54 130 622 francs. loolu nag day fekki 706 187 071 francs yi nga xamee ni moo nekkoon ci fin mois de mai ci compte yi. buñ boolee lépp mi ngi toll ci 760 317 693 mooy 760 317 693 loolu la Touba ci kanam dajale moo jot a nekk ci compte Touba ci kanam ci fin de mois de juin bi. Touba ci kanam mi ngi sant collecteurs yëpp moo xam yi ne ci biir réew mi ak nekk ci biirum réew ndax seen jàmbaarte kat ci lañ fexe ba lii ñu dajale ñu mën koo dajale. waaye nag dafa am lu am solo lu kéemtaane ci mois de juin bii kenn ku ne xam na ni ñu ngi ci biir mbas mi waaye teewul lii nga xamee ni muy 129 282 450 ñu mooy somme boo xam ne mu ëpp luñ mës a dajale ci Touba ci kanam te ñu ngi ko njëkk a def ci digg mbas mi. loolu nag day firndeel ni Serigne Touba moom liggéeyal ko xamul métti xamul neex képp ku am pas-pas liggéey ko rek na la rof doole joo xam ne di nga ko mën a liggéeyee. kon ñuy sant bépp collecteur boo xam ne jàppale ci liggéey bi di sant waa bureau bi ak waa Touba Info mi nga xam ne ñooñu mën a jàppale ba liggéey bi mën a jëm ca kanam jërë ngeen jëf.